ñëpp d'accord nañu def naa tuuru xalif général yëpp fekk barki démb kokki ñaanal nañu la gisa ci ministre Fatou Diané ñëw na ànd ak délégation taxaw fa taxawaay mat sëkk li ñu bëgg mooy man waxuma 2e mandat dama ne def naa barki démb ci point de presse ñaar fukki at réew mi waat naa ko ci yàlla soo ko bàyyee ak i gone di nga abel askan wi tooñ ñëpp d'accord nañu def naa tuuru xalif général yëpp fekk barki démb kokki ñaanal nañu la gisa ci ministre Fatou Diané ñëw na ànd ak délégation taxaw fa taxawaay mat sëkk li ñu bëgg mooy man waxuma 2e mandat dama ne def naa barki démb ci point de presse ñaar fukki at réew mi waat naa ko ci yàlla soo ko bàyyee ak i gone di nga abel askan wi tooñ